Nyoko Njal Ofogole. Bonjour, chers amis. Salam alaikum. Biyon ci waxtaanu gàtt la bëgg a jokkook yéen ñu xool li waral waxtaan wi. Mbir mangok. Voilà donc le motif essentiel de notre rencontre de ce jour. Il s'agit essentiellement de remerciements que nous voulons exprimer. Ge inna jeetayre xane tere fu on gidim sunu waxtaanu tey jii li ko tax a jóg mooy cant. Voyons voir, eh bien, ces remerciements dont nous avons parlé, nous allons les faire comme à l'accoutumée, en français, en Sérère du Sine et en Wolof. Ceci, c'est pour atteindre le maximum de téléspectateurs parmi vous. Nous allons voir d'abord le motif évangélique de cette production. Qu'est-ce qui, dans les Saintes Écritures, nous motive, parmi d'autres, pour exprimer des remerciements? Bu nu sukkandikoo ci biibal bu sell bi, astema ci waxu sunu borom Yesu Krista, lan moonu gën a sawarloo ci sant ak cant ak santale. Xare taxu ide tax na ngaaten biibal ne indeefa ngaaten biibal ne xare moƴƴu tax i sawaro no o gidim. Que vous soyez habitué à la Bible ou non, je vous renvoie à une scène extraordinaire qui nous a été racontée sous l'inspiration de l'Esprit Saint. Donc, celle qui nous a été racontée par Saint Luc en son chapitre 17, les versets allant de 11 à 19. Il s'agit de la guérison de 10 lépreux. Je ne vous lirai pas le passage. Vous pourrez aller le trouver vous-même avec les références qui sont données. Je résume simplement. Il s'est agi de 10 lépreux qui avaient sollicité Jésus. Il les a guéris. Et bien sûr, les 10, un, après avoir fait quelques distances en partant de là où il avait été guéri, il est revenu sur ses pas pour remercier Jésus. Ce geste de gratitude, eh bien, a été loué par Jésus lui-même. Comme quoi, la gratitude est bel et bien évangélique. Elle est biblique, elle est évangélique. Depuis que j'ai lu ce texte avec attention, je me suis donné comme devoir moral de faire partie de ce 1/10 qui sait dire merci. Junju Yesu moo waral ma gën a sawar ci cant li may def si nii. Su ngeen demee ci biibal bu sell bi, injil bi nga xamante ne sunu boroom moo ko bindaloo Luk mu sell ma,
ci saar fukk ak juróom-ñaar aaya fukk ak benn ba ci fukk ak juróom-ñeent dañ na fa nettali loo xamante ne sunu borom def ko defal fukki nit ñu amoon jàngaro joo xamante ne ca jamono jooju ak ba léegi ku mu daloon nit ñi dañ lay séexlu di la daw muy feebaru ngaana fukki nit ñu amoon wopp boobu ñoo ñëw fekk si sunu borom Yeesu ndeysaan turam feeñati na de ndaxte Yeesu ça veut dire Dieu sauve ñu ñëw ñaan si ko ndax mu dimbali leen fukk yooyu yépp mu wéral leen ba ñuy dem ba ci sori mu am kenn ci ñoom koo xamante ne dafa dëpp dellu si fi Yeesu di ko sant di ko gërëm ca la sunu boroom wax ñi ko wër ne gis ngeen waa ji li mu def rafet na lool tàgg ko ba mu saf dale ko ba ma xoolee mbir mi yërndu ko yër ko rabataat ko eh bien dama fas yéene képp koo xamante ne suma boroom boole na ma ak moom ak lu ma mën a defal ci lu baax ma sant ko ndaxte xol buy sant day ànd ak loo xamante ne sunu boroom def na koo sant garangaten seererage xare taxu ten biibal ne sawar no gidma oxa fi'ana xama dara o retanga ten lewanjil ne roogo yaal in a binnoor na lup fatedu fana no saar xarɓaxay fo ɓet ko ɗikandeer a peng xarɓaxay fo leng bono peng xarɓaxay fo ɓet fo naxi ka i mbetan weloma wiin wa andona a mbad a xarɓaxay Yeesu a wodan den Yeesu ɗax den lembami meke xatona paafale gondran Yeesu a feeñaxna meke a wataxna meke lam nananga Yeesu te refu roog ka mucla Dieu sauve Yeshua wiin xarɓaxay wene Yeesu wodan na koy ratandate bo a ngoɗ ko o lengno den a xuccu a gar a gidmiɗo Yeesu mene ta gidmitan koy mene Yeesu moftu a laasin bo teya may roog sen xat nara yiddox mageke bo xan tegi Yeesu ka laasawe andona ka ngidma mais mi fo xooxes de xu fi'atanaxa xama tig xanum gidmong to rooga tax mene jokanwum bo gar gidmiida quels sont donc les destinataires de ces remerciements les destinataires de mes remerciements anene ndafyoɓe jignana o ngidmo ngen mi ñi ko moom ñan ñoo moom cant bi may def si nii les destinataires de mes remerciements c'est vous les abonnés de Lumen Gentium TV we jignana o ngidmo ngemne a o ngidmo ngeke we jignane te refu we andona a mbin weygo ten chaîne nena lebel Lumen Gentium lek ta ngarote a ƴeewoten ngawne a yero bo doyɗo ande to a ndakkono xa saar den nune njogyo nune njigyo o joka njalole nune njigyo o ngidima mbay ñi yelloo cant gi may def tey mooy yéen ñi nga xamante ne dina nga na ñëw ci sunu penc mi ñuy wax Lumen Gentium TV bindu ci te ndaa li fi nekk saa yu leen neexee ngeen ñëw tànk ci naan be doyal dellu ci seeni waar fi ngeen di béy waaw yéena moom lii cant gi yéena ko moom
Je vous dirais bien volontiers, en commençant par cette salutation, bonjour. Eh bien, ce que je veux, c'est que par le présent, produit, je viens vous remercier pour votre abonnement à notre chaîne de formation dénommée l'Human Gestion. Votre amitié et votre confiance constituent pour nous un stimulant pour continuer justement à faire le travail que nous avons commencé, pour continuer vers les hauteurs d'un service bien fait et utile et agréable. Mina gidma nun teref ge bisida xama non wa andona non bin weygo ten ngalne kenale mbel L'Human Gestion TV ngarit ne nu mbi na nderis fo nun a xola xale no ngol waxama e gey nanta ne no yarolana nitel bis ndaxta jof memon na got ared angane na ngay ndaxar itam taref xaloxa xana loxana xamaten ndaxar ne makwe matne ten ko balegi anne ande garef ne o lox gen bi ne a refe xaloxa xa refe xalox de xaloxa xa andona waga mi don te a cafes to ino fop i moƴa ŋaayo njofo me goɗna moƴna goɗ ten ndaxar ne bo mbaga ɓisiido xa timum xa pelu mane gannaaw ba ma leen nuyoo li ma leen di sante mooy ni ngeen di bindu ci sunu penc mi ndaxte ni ngeen nu wooloo ak xaritoo gi mu def ci sunu diggante doon na ay pexe yoo xamante ne dañu nuy gën a sawarloo ngir ñu mën a jëm ca kaw bu doon garab gi nuy yéeg itam ñu dem ca kaw a kaw ba mën faa ajee ay meññenteef yu am njëriñ mën leen a wàcce séddoo leen ak yéen la grâce nous accompagne ndimalu borom bi mu ngi ànd ak ñun ñëpp e barke no yaaloxe fo ndimle wey yoona foyi ensemble, et c'est une certitude, cheminons en toute synodalité pour faire connaître ce médium et y faire adhérer le maximum de personnes soucieuses de formation de qualité, formation accessible au plus grand nombre. Gemlemba nekiterefu fat iyona ndoro bok to yona lemos ajigo njiriñ ndax imbaga annoro ngel neke andona we annor kano angaranga bo ambin wote den wene ande fo ne yaakar ne win wa andona ge mutna xaal den xane tere fu ta akatna lo gajigna o njiriñ to ta mbaagna ndawo geke garu fo o garanga tan xelne asabanga nana a tubaab xano waaga yerton xawne asabanga nana a paafal mbata sereer xano waaga jiriñot ten xawne mane nanu ànd gu rafet waaw te ànd googu ci ànd googu nu fexe ba xamal nit ñu bare bare te ñu fexe ba nit ñu bare bare mën a bindu ci penc mi ndaxte yaakaar naa ne bare na ñoo xamante ne xam ngeen leen ñoo xamante ne bëgg nañu yokku xam-xam ci anam yi ñuy waxtaane ci sunu penc mi te bëgg nañu waxtaan yooyu ñu mën cee jot ak fu nu mën di tollu ak làkk yi ñu dégg nee nañu xaayaan ku dégg séeréer waay boo déggulee séeréer nan ngay dégg xaayaan nan ngay jëriñoo xaayaan looloo tax nag ma ne
ndéem boo dee dem ci teen war ngaa yore baag bu jot ndox ma xam naa ne yéen ñu bari ci yéen ñi bu ñu dee ñëw baagu nasaraan ñu ngi baagu nasaraan ñii ñu ngi baagu wolof ñii ak baagu séréer joolaa yeeg pël yi nag nañ ma baal àq ndaxte rabaguma baagu pël wala baagu joolaa léegi nag baag yooyu ñetti baag yooyu ku ci yore boo ñëwee ci sunu teen bi di nga mën a root yóbbu sa kër mën caa jariñu ndimbalu sunu boroom mu ngi ànd ak noonu encore une certitude. Si chacun de vous réussit à faire intégrer 10 nouveaux membres, nous atteindrons alors la barre tant souhaitée de 1000 amis, rassemblés autour d'un idéal commun, tridimensionnel. Des gens qui sont rassemblés pour se former, pour mieux savoir et être utiles à soi et aux autres. Être utile à soi et aux autres. Gekere far. A xola xame o kino nun ak fexeyanga bo annor win xarba xay ngel nen in a bo yalde nam bin wineten ngel ne xan a new xani mbaga mbado junino win wa anona jam reka fokat den tande fa to xarit toge taxna foge xalna den tere fu baatu ko and se former et jang se former baatu ko and o ando fa baatu mieux savoir nda gene fop ndax waaga jiri ñux waaga jiri ñit li mooy la bu nu fexe woon ak sunu ndimbalu borom ba kenn ku nekk ci yéen xamloo penc mi fukki nit fexe ba lu mu tut fukki nit mu fexe ba ñooñu bindu ci sunu penc mi lu mu gàtt-gàtt dinañu mët junniy nit junniy xarit ñoo xamante ne jàmm dong nga leen boole te bu doon gerte itam eh bien ñetti pepp ñoo nekk ci biir ndaxte li leen taxa booltoo ak li ñu bëgg ñoom ñëpp mooy ku leen former ku leen jàngal bëgg nañoo xam itam seen xam-xam yokku ndax ñoom ci seen bopp ñu mën a jariñu mën a jariñe lii moom lañuy séentu moom laa leen di sant moom laa leen di yebal yal na nu Christa bi barkel. Soyez bénis par Dieu au nom de Jésus. Amen. Voilà donc quelques éléments de partage justement au sujet de cette chaîne Lumen Gentium. Eh bien, merci encore une fois et rendez-vous dans nos prochaines publications.